li tax ñu suspendre Maître El Hadji Diouf ça veut dire à partir de tey nekkatul avocat li waral loolu moo di surtout plainte yi nga xam ne Ousmane Sonko teg na ko ci ndodam. man am na benn borom télévision bu mag dama ñëw muy def émission man ak moom xale yi di ko saaga ndax li ma invité ba di ko menacer de mort mu ne ma mais maître sur rédaction yi sax am na ay waa pro Sonko boo yoo xam ne fii nekk di liggéeyal Sonko moo tax bu ñu la invité ñoo ko njëkk a yëgal waa kër Sonko yi mais fu ne la am ay espion. Maître El Hadji Diouf n'est plus avocat. Alléluia. Maître El Hadji Diouf n'est plus avocat. Alhamdulillah. maanaam léegi yaakaar naa waratuñ ko sax wax maître. donc tonton El Hadji léegi noonu laa lay woowee. tonton El Hadji. vous avez vu l'accusation. la ñama loolu lañ ko topp dëgg di ñam rek. waaye yéen ñi nekk fii di bëgg ak di kontaan yaakaar ngeen franchement que ni lii dina tax tonton El Hadji yam tey lay gën a rakkaaju nag ndax ak nu mu mënti demee tamit robb bi da koo tënkoon léegi nag comme futti nañ ko tey lay gën a mën a lambari li ma leen wax takk leen ko téere déglul leen ma ko rek léegi mu def conférence de presse reconvertir waat officiellement en comédien bilaay su ma naree dund ba mel ni tonton El Hadji yàlla na ma yàlla jël balaa maa am 35 ans. parce que bu leen fàtte ni bi coow lu Adji Sarr commencé ba tey Maître El Hadji Diouf fu saaga ñaawee li accusation bu farfelu jóge jël na ko teg ko ci ndoddoy Ousmane Sonko bàyyi ko moom rek waaye ay waajuram sax boole na leen ci yëf ya. ñama. en tout cas tonton El Hadji bon débarras et vraiment sans regret quoi xam nga ni suñu institution yi nga foowee xoolal lu mel ni justice ak ni mu toll nga wàccee ko ba safatul dara ci biim réew suñ la ko baalul ñu sénégalais billaay du la jig en plus man sax li may wax c'est simple tonton El Hadji booy yi nga xotti woon seen bal seen àq moo la topp ba tey. moo ngi nii en tant que politicien ne waa ko ñoom pour mu ñëw raagal ñun am tee sa caméra. élection yi yàlla nañu yàlla musal ci ku mel ni tonton El Hadji te nga gaaw nag ñu ngi xaar sa conférence de presse ba journaliste yu am jot yi daw nag wër la nga yuut seen micro yi rek ñoom ñu lay reetaan c'est dommage yàlla nañu yàlla aaral suñu gaal gi te musal ñu ci yenn énergumènes yi à bon entendeur salut. donc vidéo yooyu kaddu yooyu jëf jooju Maître El Hadji Diouf def di ko jëmale ci moom mooy waxoon naa leen ko ci njëlbeen wax leen am na plainte bi nga xam ne Ousmane Sonko déposé na ko au niveau du bâtonnier. mais deuxièmement beneen plainte bi nga xam ne déposé na ko chez le procureur général contre ki nga xam ne mooy El Hadji Diouf boole ci ba ngeen di fàttaliku neewoon naa leen li nga xam ne mooy rapport décision bu procès bi nga xam ne moo concerné Maître El Hadji Diouf ci affaire siif bi ñu koy tuumaal fële ca France mais Ousmane Sonko jël na li nga xam ne mooy décision définitive bi. parce que gannaaw bi ñu condamné Maître El Hadji Diouf ci première instance dafa def li nga xam ne mooy appel gannaaw appel génnaat na encore condamné Maître El Hadji Diouf pour agression sexuelle moom dafa war a def comment on appelle pourvoi en cassation mais defu ko donc bi mu toogee 3 mois après décision bi dafa nekk décision bu définitive décision boobu bu nekkee définitive Ousmane Sonko décision boobu la jël indi ko ñoo tagal ko bâtonnier ne leen. dans un bâtiment normal ab avocat bi nga xam ne am na sanction ci lu mel nii am na condamnation ci lu mel nii kooku warul mën a nekkati avocat beneen encore mu xamal leen ni saaga yaa ngi nii wax yaa ngi nii boole ci Maître El Hadji Diouf bu leen fàtte lépp li nga xam ne pratiquement profession bi nangulu ko nga xam ne profession bi daf leen ne avocat yi am na yoo xam ne warutuñu ko def warutuñu génn comme ni Maître El Hadji Diouf di defee parce que moom dafay mélanger les casquettes. bu waxee lu ko neexee mu ne tey avocat la bu ko neexee tey mu ne il parle en tant que chef de parti politique lu ko neex nag mu di ko wax di ko yekk nit ñi bu leen fàtte li nga xam ne mooy l'acte de trop bi nga xam ne génne nañ ci yàggut nee nañ ñi nga xam ne ñoo desoon ca bateau le Joola am na lu mu ci waxoon ne nan en quelque sorte c'est comme s'ils sont responsables de li leen dal parce que ñoom ñoo nangu surcharge yi mu di wax yoo xam ne wax yi garaaw boo xam ne heurté na sénégalais yu bari mais loolu facette la loolu détail la ci biir li nga xam ne Maître El Hadji Diouf c'est tout permis lépp loo xam ne kenn mësuta xalaat avocat dina ci yegg fii ci Sénégal sama mag jooju yegg na foofu tax na la sanction elle est tombée il est suspendu fi mu nekk nii suspendre nañ ko ci lépp loo xam ne mooy métier avocat mais am na encore yeneen enquête yoo xam ne ñu ngi koy topp ñaari rapporteur teg nañ ko ba li ñu xalaat dina dem ba li nga xam ne mooy radiation définitive du barreau nga xam ne dootul nekkati avocat dañ koy radier nga xam ne dafay dellu dem defi leneen mais du yëfu avocat dootu ko defati ci Sénégal
ci lu mel nii ci la ñu jëm donc lii mooy breaking news xibaar bu bees bi nga xam ne war na leen ko jox xamale ni loolu dafay am conséquences yu bari parce que ñëpp ñi nga xam ne moom moo doon yor seen dossier war a taxaw ci tribunal dootul mën a taxawati défendre leen moo di encore mooy bu ngeen fàttewul fan yi waxoon naa leen ordonnance de renvoi bi nga xam ne juge d'instruction bi defoon na ko avocat wu Ousmane Sonko dem nañu fi nga xam ne mooy chambre d'accusation pour ñu ne leen d'accord ñu ci li nga xam ne mooy renvoi pour procès juge bi bëggoon na jël affaire bi yóbbu ko ay le 24 février pour ñu seet ko le 16 wala le 24 mais dañu waxoon ba finalement ñu ne dañ koy yóbbu léegi le 14 février le 14 février nandite yi xam nañu lu ñuy wax mooy benn jour spécial au Saint-Valentin la ñu ne le juge bi nga xam ne moo nekk Mamadou Ndoye ak ay ñoñam ñu nekk chambre d'accusation dañuy rendre seen décision pour na xam ndax ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñoom dañu nangu li nga xam ne mooy doyen des juges maa xam Diallo wax na ko dañ koy renvoyer en jugement ou pas Maître El Hadji Diouf nag moo waroon a taxawal ki nga xam ne mooy Adji Sarr moo waroon a taxawal beneen partie bi mais apparemment ak décision bi nga xam ne génn na Maître El Hadji Diouf out dootul représenter dootul défendre benn dossier devant un tribunal pendant un temps loolu mooy xibaar bu bees bi te xamal ni nag loolu lu tuuti la ci sanction yi nga xam ne moo koy xaar parce que comme ni ma leen ko waxee mën nañ dem ak moom ba radiation ñaari yëf la saaga yi nga xam ne doon na ko teg ci deru Ousmane Sonko lépp jël na ko boole ko ak yi nga xam ne interdiction yi nga xam ne baton nii wax na avocat yi am na loo xam ne mën ngeen ci wax ak bu ngeen ci wax moom yoonum nekku ci lu ko neex ko wax ku ko neex mu saaga ku ko neex mu tam la dem beneen affaire bi mooy comment on appelle condamnation ferme bi nga xam ne defal nañ ko ci attouchement sexuel fële ca agression sexuelle fële ca France dossier yooyu maanaam moo xaw a réeral pour le moment Buur Saalum ñu di xaar encore li nga xam ne comment on appelle suspension bi ñu xam ab diir lay jël ñaata lay jël ci diir mais xamal leen ni encore dina il risque même dem ci li nga xam ne mooy radiation mooy giiru dundam dootul mën a nekkati avocat fii ci Sénégal mbokk yi loolu moo doon xibaar bu bees en urgence bi nga xam ne bëggoon naa leen ko jox mais jox leen dig daje incha allah suba dinaa leen defal spécial mooy ci li nga xam ne mooy plainte bu bees bi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddu Ousmane Sonko kan mooy ki ko porté plainte lu tax mu porté ko plainte ak fan la yëf yi mën a yegg bu subaa incha allah ma waxtaan si ak yéen jërëjëf yal nañu yàlla defal jàmm yal na yàlla muccal Sénégal yal na yàlla sàmm Sénégal ak i doomam fépp fi ñu nekk maa ngi profité waale nuyuwaale suñu mbokk Gambien si parce que bëri ngeen ne li xewu Sénégal du problème Sénégal kese ñun suñu problème la Gambia maa ngi nuyuwaale it ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan fële ca Bamako xel it day dem ci sénégalais yu bari yi nga xam ne ñu ngi ci Turquie nekk ci jafe-jafe yi waxtu yi di ñaan suñu borom yërëm ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci tremblement de terre bi ñi nga xam ne mucc nañ nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm yàlla sàmm leen jërëjëf mbokk yi